aja final poids lourd deuxième round Jammeh Ndak Gandiaye Montagne bu Soum di jaar waa Gandiaye yëpp waa Jombi te waa Soum tamit monsieur Sarr ziar naa la bëggee la di jaar waa Mbulum sama grand Pape Sarr borom Mbulum TV di ko may sama waa dëkk waa Ndiafat Ndiafat est-ce que Ndiafat see ñaawa beerut Montagne war na ko noonu plan di lamb la da ko jar waa day rëcc tey bu rëccee say mbokk rëy la tey bu rëccee say mbokk rëy la do plan di lamb la Jammeh Ndak Montagne bu Soum Montagne war na ko noonu de da ko jar wala est-ce que da koy daan wala day rëcc arbitre yenu lan mooy am arbitre sifflé na Jammeh Ndak am na benn avertissement sifflé waat na Montagne say mbokk duñ la ko baal Montagne say mbokk duñ la ko baal loolu planti la planti final lañ koy dugal waruñ ko raté di ko may sama ASC Ziabe ku ci mel ni capitaine Abdou Abil Sarr coach Assane Sarr ziar naa la bëggee la Jammeh ña tànk ba Jammeh ña tànk Montagne cey bi final tànk bay dis di ko ma ba Gorsose Kumba waa lii mooy lan da ko lii mooy lan da ngay am benn avertissement Jammeh Ndak da ngay am benn avertissement muy ñaar kon bu temps bi jeexee da ngay ñàkk Montagne daan na Jammeh